asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi ñu woy ak yéen ci gént saabu bis ni démb tàmbale woon nañ ko ba joteen ci jox ay tegtal yu ñu junjoon tey nag ñu dikk ak yéen ci indi leen ay tegtal leen ci ay géntam ku ko gént ay màndargaam ñaare bu dee koo xam ne dafa nekk ci ay xat-xat ay jafe-jafe gént di sango ak saabu loolu dina tekki jafe-jafe yuy tegg ko ci moom bu doon ko sangoo lu mel ne gàllaaj wala ñu jox ko gàllaaj ñu jox ko ndomb wala yu mel noonu wala sax mu suuru gént di sango ak saabu loolu saafara tawat la bu fekkee tawat ju mu doon saafara wala bokk bu fekkoon da doon dindi cat gént lu mel noonu dañ koy xamal ne loola deñ na gént di sangoo saabu moom dana tekki ku feebar tawat juy wér ci moom ba tey ku tëdd tawat rawatina tëraay bu yàgg bokk am na ci beneen jàngat bu géntee di sangoo saabu wala nga géntal ko muy sangoo saabu tëraay bu yàgg mooy koo xam ne dafa tëdd paralysé wala xeeti tëraay yu yàgg yooyu nga xam ne léeg-léeg borom subhaanahu wa taala ñu bare da leen koy teg yooyu nag bu fekkee moom mi tëdd moo gént di sangoo saabu wala nga géntal ko loolu day tegtale ay bàkkaaram yu ñuy fóot day tekki ay bàkkaar yu ñuy fóot ñaare loolu ku narta am ndimbal ak njéggal du ko am na yenn tëraay yoo xam ne ndimbal la ci ko tëdd ndax borom subhaanahu wa taala lam ci namm rek mooy fóot ko bam set laata muy dem barsax te loolu xam nga ne ndimbal la ba tey ndimbal la it ci ay mbokkam ak jege ñaaleem rawatina ay doomam ndax taxawu sa waajur wu tële ba mu wàcc du ñëpp koy mën a am saa yu nekk ku narta am ndimbal rek moo koy am kon loolu lu mat a bàyyi xel na kon del sàkku lu baax bu fekkee ko xam ne dafa nekk barsàq boo ko dee ñaanal wala nga koy génneel sarax nga tëdd gént muy sangoo ak saabu wala ñu ko koy sange yooyu yëpp day tekki màndargam ijaaba nanga ko defaloon baax na am na ak njéggal ñaare ba tey nga bàyyi sa xel yow mi nga xam ne ngay faral di liggéey lu mel ne istixfaar lu bari léeg-léeg man ngay gént gis saabu lu bare wala di sangook saabu loolu ñaare ba tey ki nga xam ne day liggéey di istixfaar lu bari dina koy faral di ko gént ndax istixfaar day setal nit ci ay tilim day setal nit ci bàkkaar ngay génne léeg-léeg it di koy faral di ko saraxe moom it baax na lool ndax bokk na ci ay saraxam moom istixfaar di faral di génne saabu ku gént ñu jox la ay saabu wala ñu wan la ko ñaari loolu day tegtale sarax boo war a def moo xam nga limba wala xamoo limba ba tey gént di sangoo saabu ba tey dina tekki wërsëg buy dikk ci yow gént di sangu ak saabu sa yaram xëpp loolu dana tekki wërsëg bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo marché wala ngay xëccoo place wala leneen lu mu mën a doon li nit di xëccoo ak moroom wala mbooloo nga gént di sangu ak saabu loola yaa ciy jot loola ngay xëccoo danga ci jot ba tey gént di sang nit ak saabu loolu koy dimbali la ci dara maanaam koy jàppale mu génn ci dara la wala ndimbal luy bàyyi ko ci yow jëm ci moom loolu it ba tey baax na bu fekkoon na ko xam ne day listixaar lu mel ne sëy
mu gént ñu koy sang ak saabu, loola sëy bu baax la, sëy bu am barkel la, bu ca tàbbee dana ci jële ak yokkute. loolu it nanga ko bàyyi xel bu baax a baax. kon mbokk yi ci ay takk-takk moom lañ leen indiloon, muy gént saabu. ñaare nga xam ne li muy ëpp tegtal mooy ak setal ak ndimbal ak yëggal ci ak wàll. kon jàpp takk-takk yi ngi ciy jàpp rek mooy ala kulli xaalin lu baax la, moo xam ci kuy dund, moo xam ci ku génn àddina, moo xam sax ci kuy bëgg a dem barsàq. yooyu yëpp liñ ciy jàpp mooy gént saabu moom lu baax la. bu fekkoon ne da nga doon gént di ko lekkit, moom it baax na. yooyu yëpp lu baax la ci gént saabu. ay tegtalam daal li ci ëpp daal mooy ak mbaax, ndax ak setal lañ ci jublu. kon bokk yi takk-takk yi ma la indil nag bari na yu muy daje, te bari na yoo ci mën a dégg ci yeneen gént yoo xam ne andi luñ la ko ay takk-takkam, ndax gént mën a sut andi takk-takk yépp. waaye nag yii teew moo lay dimbale ci yi nga xam ne teewut nga mën ci am ak dégg-dégg ak jublu. kon mbokk mi ñu ngi lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci liy dundal chaîne bi ak liy dundal liggéey bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.